221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. salaamaaleykum mbokku internet yi nga xam ne ñoo toog di seetaan li nga xam ne rek mooy site bu mag bi ci Sénégal site bi nga xam ne tubaarkaal ci actualité lay dox site bi nga xam ne information bu mu la jox rek dëgg la mi nga xam ne rek mooy Diaspora 221 tey nag ñu ñëw ba fi nga xam ne rek mooy Ouest Foire fekk si fi benn ndaanaan ku li fàddina fekk si fi koo xam ne kenn dootu ko présenté Sénégal muy Don Diego milliardaire saoudien borom bu caacee Don Diego nuyu naa la. Très bien Asta maa ngi lay nuyu Aziz di nuyu l'ami de Aziz Omar Bun Khattab xam nga moom dama ko sonal vraiment mu nekk ku polyvalent aussi Omar il est très polyvalent ma koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram ak yow tamit vraiment am nga charme ci booy def interview kon recrute bi baax na Aziz moom il est spécial moom dafay cadré ba cadré fu dara amul très bien di nuyu suma xarit Babacar DG le PDG de sa Diaspora 221 di ko nuyu di ko ñaanal jàmm di nuyu gars yi ñoom Chon ñoom crew di nuyu équipe bi yëpp vraiment Asta. macha allah comme ni nga ko waxee léegi yaa ngi nuyu équipe Diaspora 221 bi yëpp équipe bi ku ne équipe bi da xam ne équipe bu mag la mais tey Don Diego foog naa ni waxtaan bi jarul ñu koy guddal di ko gàttal dama lay jaale tout d'abord ndax Sénégal moo ñàkk àddina moo ñàkk ndax koo xam ne muy mama Kiné Diouf Diaga di yaay ci Wally Ballago Seck mu dëddu àdduna nakar bu tiis bi xëy rek dal suñu kaw jaale naa la ko dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bakken bu mës a ñam dund rek di nga ñam dee suñu bés mi ngi ñëw suñu tour mi ngi ñëw mu nekkoon maman bu adorable maman bu exceptionnel maman bu extraordinaire ci jëfinam ci jikkoom ci valeuram ci kàddoom ay kàddoom moom laa gis kuy woddu kàddoom ormal kàddoom parce que dara ñoru ko lu dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam image boobu mu am ci àdduna bi yëpp ku ko xool rek takk xool image am rek sa xel lay dem ci sang bu tedd ba ca Medina te ku bëgg yonent bi rek je pense que tu es sauvé et que mooy li may wax toujours jeunesse bi dee leen julli yonent bi dina la yokk leer dina la ubbi allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin wa sallim ma gis ni doon na tiitaroo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déjà loolu àttu la ci moom en même temps mu doon def loo xamante ni ku xamul njariñam doo ko def muy sang néew képp koo gis kuy sang néew xam na safaan ba ca ne tuyaaba ba ca ne toujours dañ la koy dubleel képp kuy rendre hommage ci hôpital yi di leen dimbali di leen jëndal seeni ordonnance am nga fay ca buur bi azza wa jalla je pense que yooyu itte woon na ko woon hôpital ak néew ak ñoo xam ni ñu ngi feeñ di wax petit à petit parce que nit ki bu dëddoo àdduna ngay xam valeur am ak ay jëfinam daawul wax ñu muy fayal location parce que xam na ni location yi am na ci ñu mu metti ak ñu mu doon dundal ñoo génn di wax donc jëkkëram tourné ni kii soxna su baax la donc suñu xel dal na am nañu yaakaar ni buur bi azza wa jalla dina ko yërëm gunge ko ci moom yërmandeem dina ko gunge ci yërmandeem amin yàlla na ko yàlla buur bi dogal mais comme ni nga waxee léegi boo parfois ngay def yoo xam ni doomu aadama yi duñ ko xam tey yàlla weddi mu dëddu àdduna ñi nga xam ne ñoom la doon defal lu baax commencé génn di wax tey koo jël nee na la day dem ci hôpital yi di dimbali malaat yi aussi koo jël dina leen mi ngi dem ci hôpital yi di sang néew yi di leen jëndal càngaay di leen taxaw bañ denc leen tey yooyu ñu bëri umpale woon ko ci Mama Kiné Diouf Diaga yow yan relation nga amoon ak moom. bon bëgg ma fu ma gis ree parce que dama bëgg doomam mu xam ko ba moom daf ma daan jëw rakkam bu mbokkal ndey ak baay wax sama jabar Alioune Seck rakk Waly bu mbokkal ndey ak baay tamit confirmé ko buñ daan laal Waly danaan leen bàyyi leen ba père génn ci fay leen ñoom père lañ may woowee Alioune Seck tout récemment ñu ngi dajale di son ma koy laaj yaayam mun ma mi ngi tane boobu mi ngi Paris ça doit faire 2 semaines bëgguma woon ku laal Waly parce que Waly dama ko teel a yërëm
dama ko teel a xam boo gisee ma ko doon attaqué dama doon bañ yu bëri parce que bëgguma woon ñi ko rax ko bëgguma woon ay seytaane bëgguma woon ay ñoo xam ni parce que tey duma la saaga ndey ba pare tourné ànd ak yow damay ànd ak yow ba pare saaga la ndey mais musuma ànd ak yow saaga la ndey ba pare tourné ñëwaat di ànd ak yow. ñi ko rax ko. waaw. da nga gis dafa am ñu raxawaale. effectivement donc côté boobu bëgguma ci dugg ndax ci actualité Mama Diaga la ñu nekk mais ñëpp xam nañ sama dëggu ak sama ñeme wax. alors bi loolu amee ma gis ni vraiment yàlla mooy dogal yàlla mooy buur mooy dogal Mama Diaga fu ñu daje day ree wàcc vitrine bi waxtaan ñu ak man kërëb ree kontaan yee loolu amoon naa ko ci moom waaw franchement loolu amoon naa ko ci moom moo tax ci biir wax ma ni man dama yërëm njabootam après ma ne alhamdulilahi rabbil alamin parce que njabootam yi am nañu diine Thione Seck avant muy dudd àdduna dégg na lu nekk wax nañ ko lu nekk dafa compliqué dafa ñuy déedéet boobu Thione dafa dëggu bañ ko yeb xam boppam gëm yàlla gëm yonent bi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yar ay doomam dippee leen ku ci nekk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jigéen ñi ay Faatumata bintu rasulillah ainsi de suite donc Thione exemplaire la yàlla may ko soxna soo xam ne tamit exemplaire la daan def te du wax nit ñi ñooy wax moo tax parfois dama doon wax Wally bul exposé sa life nëbbatul bàyyil di joxe ci kan waaw del def ni sa ndey ak sa baay effectivement léegi mi ngi koy def parce que gisatuma ngistal boobu ma ko doon wax defatu ko mi ngi commencé ragal ba mu amee nag lii nga xamante ni dal na ci kawam dina ko gën a yee parce que ñun man personnellement ragaluma dara kenn gënuma bëgg Wally moom xam na man xam naa parce que démb moo tax may wax ci ñi ko man maa départandoo ak moom donc dëj ba bokk naa ci ñi ko jëkk yëg bu ñu ma yëguloon waa France duñ ma ko jëkk annoncé moo ko sama jabar gëmu ko mu woo tantam kenn xamagul woon nu mu demee après réseaux sociaux yi commencé ko publier sa patron maa ko jëkk woo wax laaj ko Babacar Diaspora 221 mu vigilant nag très informé waaw tak mu dugal ko ba tey ci cadre décès bi la ñuy des ndax depuis Mama Kiné Diouf Diaga wàññeeku ba léegi gis nga li xew ci internet bi duma la ko nettali tey yaa ngi gis comme li ñuy wax sëriñ yi ñii naan ay seetkat lañ ñii naan lii kenn ku ci nekk di génn di wax kenn ku ci nekk yaa ngi génn naan am na sax ku ma seetaan démb koo xam ne jigéen la comme Mama Kiné Diouf Diaga bi nga xam moo fi bàyyeekoo mu taxaw ni njabootam dañ koo teel a tàgge mu taxaw ni am na ñoo xam ne waruñu leen teel a tàgge Kiné Diouf dañ ko teel a tàgge comme dafay fat genre yooyu yoo xam ay wax yi ñaaw yoo xam ni waruñu ko teg ci deru kuy dund waxuma laa ko génn àdduna. très bien mooy li ma doon wax naa ko ci télé alors que loo wax ci télé bu dee ci site yi di nga ko gën a ñeme wax parce que télé dafa fragile ñooñu wax naa leen ku matal fii da ngay dem Kiné kenn sacrifié wu ko. bu dee dañ ko bëgg jiin doomam Wally Seck kenn gënu ko bëgg yaayam xam na valeur yaay Kiné dafa war a dem na sama yaay ana mu demul sama papa ana mu demul Wally ana yaayam demul ana papam demul pourquoi léegi ñu bëgg ni c'est des sacrifices sëriñ ñi ko wax muy góor di jigéen dañuy fen c'est des menteurs ay fenkat lañu te yàlla mi ngi leen di xaar rëbb na leen ñu ngi leen di xaar ca jaxal na ma xaalidina fiihaa abadan ku ci dee dinañ la lakk suñu borom dina la lakk parce que ñu ngi wax lu leen wóorul ñu ngi accuser ay ñoo xam ni ñemewuñu samp luñ naan sacrifice ci doomu aadama masama ñi jege soxna Diaga ñooñu di wax femme boobu waxul dëgg dafay fen sëriñ yi wax ñoom laa ko adressé dañuy fen xamuñu dara mënuñu dara toujours ñu vaar leen. am na sax benn sëriñ bi ci wax que ni Wally dafa am koo xam fa am ñaar ñoo xam ne dañoo ñëw ci staffam rax ci moom jiguñu ko bu fekkee waxul nag affaire mystique wala mais nee na affaire rawaan seen rawaan ni àndul te kooku feeg Wally soriw ko kenn si ñoom feeg Wally soriw ko Wally du am jàmm ndax ñoom ñaar seen ni rawaan àndul. du dëgg c'est pas vrai sëriñ boobu waxul dëgg. rawaan yi Wally ñu mu àndal ak ñu mu àndalul buur bi azza wa jalla rek moo ko xam
parce que man bu ma waxee foofu déjà am na ñoo xam ne man bëgguma mu ànd ak ñoom mais du ma leen sosal du ma leen taxal waaw xawma aay nañu gaaf xawma aay ñu gaaf mais sëriñ si ñooñu di wax dañu bëgg buzz bëgg boy bi soit recevoir leen bëgg ñu seeti leen génneel sarax bi génneel nañu delloowaat suñu xel ci yàlla xam ni benn buur moo am illallah mooy buur bi azza wa jalla sëriñ si génn wax naa la démentir xamul lu ñu dara cummukaayu xale bi xamul lu ñu dara xale bi xamul lu ñu dara li yàlla décide def ñoom buñ ko xamoon dinañu nekk yonenti wala ñu dem jege ji yàlla xam-xam nag am nañu yàlla may mais ñooñu ñi ñi maanu kenn gisu leen kenn déggu leen boo leen seeta jee sax dañ naan loo am joxeel loo leen jox baax na mais sëriñu internet yi yëpp xaalis la ñuy jaamu te duñu ñu baax parce que ñi ci ëpp dañuy def fétiche ay nitu safara lañu ñoom ñuy def jaleñ ak fétiche ñoom xam nañ ma xam naa leen ay nitu jëxal na ma xaalidiina fiyaa abadan la ñuy doon foog naa ni kàddu yi leer na macha allah te li nga fi wax yëpp rafet na ñu bàyyi la rek ñu lay laaj la xanaa lan ngay wax sa doom sa jarbaat sa frère sa lépp muy Wally Ballago Seck ndax metti woon na mais jamono gi dina gën a metti ndax ko tourné gisoo yaay gisoo bàyyi rek doy na mettit waaw ñetti yoon foofu laa ñëwaatee ni sama retour ak moom ci cadre dolli ko xam-xam ci cadre dolli ko di ko xelal ci cadre bu ma ko waree seeti ko waxtaan ak moom parce que xam naa ko man maa ko élevé man maa ko yar bu ma ñemee di ko wax lu ko neex te ñii tontu Europe la ñu nekk fii Sénégal kenn du ma ci tontu parce que ñooñu maa leen gën a bëgg Wally Seck ma ànd ak Youssou Ndour ma ànd ak Pape Diouf ma ànd ak si ma ànd ak ku ma neex parce que je suis digitalement moom sama bopp comme ni ngay ànd ak Macky Sall bëgg Sonko comme ni ngay ànd ak Sonko bëgg Macky Sall damay ànd ak n'importe quel artiste mais Wally man sama Wally la sama doom la sama rakk la maa ko yar maa ko élevé maa dépparandoo ak moom ci lépp daaw ma nëbb daram tey dama waxee woon xol mbaam wex na doomam waaye mais moom xam na man xam naa moo tax bi affaire bi amee 7h du matin mu décédé 6h 7h la ma ku ñu naan Mahfous woo wax ma ko gëmuma ko ñemewu ma ko wax kon am na samay vocal naa la transféré yëpp ay professeur université Alexandre benn université bu nekk Égypte envoyé na ma vocal ak Alioune Badara Ndiaye jeune Suisse Zurich envoyé na ma message tant d'autres parce que ñoom xam nañu ak El Capo renseignement général la nekk envoyé na ma message aussi di ma massaw ba pare ni ma bu doon sama sago nga jege booy bi du ma ñooxu moom mooy xool li war ci moom mu def ko il m'appelle ñu toog trouver beneen mode d'entente parce que ku ko yërëmul man yërëm naa ko ñàkk yaay dafa metti ñàkk naa yaay ñàkk baay dafa metti ñàkk naa baay ñàkk mag bi nga xamante ni mooy la fille aînée de la famille dafa metti donc tey Wally xale bu góor la mi ngi soog a mat tey bu doon xaru tabaski mun mat na tabaski foxu ñaar la yàlla na ko yàlla bàyyi ak sagoom yàlla na ko yàlla dooleel te seytaane yi ñu réglé sëriñ yi fen ñu réglé ñi bëgg Wally nañ ko bëgg ñi bëggul Wally ñoom ñoo xam bëgguñu ko anyway parce que kenn du forcer nit mbëggeel mais man Wally laa bëgg Wally laa yërëm Wally laay ñaanal yàlla may ko xolu muñ di ñaanal sama ay njaboot sama doom di ñaanal sama soxna di ñaanal kër gi may liggéey leeral TV gën a leeral mbir yi nga xam ne moo ne ci àdduna gën a avancé di ñaanal journalistes yi techniciens yi cadreurs yi ainsi de suite di ñaanal sama bopp encore une fois yàlla lafal ma cat musal ma ci seytaane parce que cat dafa gaaw da lay topp soit sa yaay sa papa sa doom sa jabar ainsi de suite yàlla nañu yàlla lafal cat di leen ñaanal yéen seen liggéey rafet na xarañ ne bokk leen ci réseaux sociaux yooyu nga xam ni site internet yooyu nga xam ni fen rek la ñuy def pour bën a jaay seen produit di sosal ay nit yéen seen affiche ku ko xool dina am envie de taper yéen doo leen forcer kenn bësal aimé beeg cœur beeg sa abonnez-vous non yéen vous êtes digital moo tax ma sawar xam nga dama liggéey ba wàcc sonn añagu ma dem mi ngi ma toggal su luxu waaye bu am kaan yi tëmbal
léegi maa ngi lay remercier Asta di la ñaanal une très bonne continuation. Merci. di ñaanal votre PDG Omar Aziz maa ngi leen di bëggee di ñaanal votre PDG Babacar ni ko bientôt welcome to London UK. Go Churchill. foog naa ne kontaan ngeen bu baax a baax yéen ñi nga xam yéen a toggoon di seetaan Diaspora 221 nee naa leen chaque jour nii lay demee information lu mu sori dañ koy jëli lépp lu ngeen bëgg a xam rek dañ ciy dox ci à temps réel am mbégte ak contentement saa su nekk di leen indil li ngeen bëgg ci Diaspora 221 naa leen fii la lépp di leere let's go. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.